ok alhamdulilah rabbil alamin gis ngeen njaboot gi équipe baa ngi ni waaw oto bi moom dafa xaw a fees quoi moo tax fi mu nekk Babacar fii du nelawukaay de boo nelawee bu oto bi départ boo fi ne pour sa affaire la fa lañ lay wacc waaw loolu laa lay xamal nag bu kenn jonkan waaw diggante bi war na mat ay 8 kilomètres waaw na ngeen toog bu baax waaw gis ngeen ko bu baax gis nga jinne yi bu ñu leen kafee gis ngeen ko guy yaa ngi nii yaa ngi dégg ku ci dof doolu ba jinne yi ne la cafit gis ngeen ko fii yëpp ay daaj la gis ngeen ko nii guy yaa ngi nii dafa lëndëm nag loolu la incha allah bu kenn subhanallah bu kenn jonkan waaw dégg nga wax ji yow noo tudd yow noo tudd yow noo tudd yow noo tudd Aminata yow noo tudd yow noo tudd wàcc baax incha allah voilà kon yéen da ngeen ñoon woote si fii tey wàcc baax na kon incha allah da ngeen toog bu baax nag bu kenn nekk fii di jonkan ak yooyu de parce que man bu ma génnee fii damay daw ay 120 lay daw waaw bu oto bi cëpp-cëppee dugg ci doo daan yi ku ni put rek fa laa lay wàcc da ngeen mel ni comme ñi jaar ci désert bi gis nga ko ñi jaar ci désert bi di dem ay Espagne ak yooyu yéen ci guerre ngeen nekk gis ngeen waa dëkk bi nu ñu dawee oustaz bi ne pëy imam bi ne fay borom dëkk ne tir xale yi des rek ñun dëkk yi mos a dem yëpp bi moo ci gën a ñàng la lay wax ni gis ngeen ko yombul de da ngeen góorgóorlu bu baax da ngeen wax ci bu baax voilà yow noo tudd yow Mouhamad Jamil yow noo tudd yow Raki yow tukulóor nga Raki Diop waa ci baax na kon incha allah voilà docteur mi ngi ak xale yi fii gis ngeen ko saa yi moom conférence am jeexul moom docteur moom conférence am du gaaw a jeex pare nga waa ci baax na kon xale yi embarqué nañu non ñëwagul dafa dem nuyoo ji fële quoi kër maam waa ci baax na kon incha allah kon nag gis ngeen ko dëkk Bangok voilà alhamdulilah rabbil alamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah